maymunatul mbakiyu maymunatul mbakiyu ubbil nu man la fiini barka mayno. jërëjëf sëriñ Fallou Galass Syll soxna Astou Mbacké Kajoor bintu Cheikhul Khadim mooy ki nga xam ne ci taawi Cheikhul Khadim yi la bokk ndax kenn rek moo ko ci mag muy soxna Faty Dia Mbacké te ay ñetti weer rek la ko magi ñoom ñoo gane àdduna 1878 soxna Astou Mbacké Kajoor mii nag yàlla dogal mu gane àdduna ca Pataar yàlla dogal itam ni nga ko waxe ay waajuram ku ñuy wax soxna Fat Samba Diop moo ko jur soxna Fat Samba Diop maam Aminta Ndiaga mooy waajuram Aminta Ndiaga moom itam mook soxna Faty Issa ak soxna Nduma Xari ñoo bokk ñaari waajur soxna ñoom nag seen waajur di soxna Absa Mbacké mu sëñ Ahmadou soxna Bousso mu suñu maam Maharam Mbacké kon ak càllaam ci wetu baayam wetu waajuram bu jigéen noonu la demee waaye ba tey soxna fa Astou Mbacké Kajoor bintu Cheikhul Khadim foofu moom daat nay mat mu soxna Astou Mbacké mu soxna Faty Issa soxna Fat Samba Diop mu Cheikhul Khadim yàlla dogal ni nga ko waxee bi suñu borom dogalee mu feeñ ca Pataar bi mu waree jàng alxuraan ni Cheikhul Khadim di waajale mboolem ku jaar ci loxoom rawat na muy bokk ci taaw yi nga xam ne wax nañ ne moo soxna Faty Dia rek la seen maam Mor Anta Sali feral muy koo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko jàngal alxuraan mu teel ko wattu lool te rafet lool mbind loxo am naa mbindam moo xam ne mbindum rafet la muy koo xam ne itam xeeti xam-xam yi nga xam ne moom la doomu soxna war a jàng yëpp jàngoon na ko ak tarbiya gi mu war a àndal di jëfe lim jàng noonu la nekk woon ca kër ki nga xam ne moom la ko Cheikhul Khadim boole loon muy sëñ Medoune Penda di nijaayam mu nekkoon ak moom dafa liggéeyal boroomam liggéey ba itam bàyyi ko woon kenn mu nekk fa waaye boole ko ak di jàngale alxuraan ci kër googu ak di tarbiya diir bu nga xam ne diir bu gudd gudd ba ku tedd ki Cheikhul Khadim mujjoon wax ñu bari ci ay seexi boppam wax leen ne képp ku waroon a ñëw njaareem fekk si ma fi na nga jël sa addiya yooyu nga dem joxal ma ko sama doom jooju ñuy wax Astou Mbacké ba loolu sax demoon na ba soxna Astou ñi nga xam ne seex yu baax yooyu daan ñëw ci moom ci ndigalu sëriñ bi di ko yóbbul seeni addiye joxoñ boobu lañ topp ba di boole kook sax di jël seeni njaboot di ko jébbalaat ba mujj kër ga soppi ko waat daara mu am ay daara yi tarbiya ay laxasaay yoo xam ne dem na ba bi mu fi bàyyi ko sax bàyyi na fi lu mat ñeent fukki nit yoo xam ne dañoo nekkoon ci loxoom mu leen di jàngal alxuraan di leen yarub diine di leen tarbiya moom soxna Astou Mbacké Kajoor nag yàlla dogal na ñaar la fi am ñaar ñooñu kenn ki mi ngi tudd soxna Fat Diop soxna Fat Diop mi ngi gane àdduna 1902 at mi Cheikhul Khadim ñibbisee mu teg ca soxna Xari Diop moom mi ngi ñëw jamono 1904 bi sëriñ bi demee gànnaar muy ñaari ñi nga xam ne ñoom lañ mën a wax ne ñoo mag ci sëti Cheikhul Khadim yëpp soxna Fat Diop
ñu boole woon ko ak suñu maam Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké ba taawam bii ñuy wax soxna Mbène muy taawu Cheikh Awa Balla soxna Fat Diop moom moo di waajuram soxna Mbène moomu ñu jël ko yóbbu ko ci kër Serigne Mat Diouf Jatti di ku baax bokk ci magi Serigne bi mu am fa ak njaboot muy Serigne Mat Diouf Serigne Cheikh Diouf soxna moomi ñooñu ñi nga xam ne mooy njabootu soxna Mbène Mbacké mu Cheikh Awa Balla ak soxna Fat Diop soxna Fat Diop amaat fa ku ñuy wax Sonda Mbacké te ñu gën ko xam ci soxna daa ñu dénkoon ko sëñ Mbacké Madina mu am fa soxna Khady Mbacké rahmatullahi alayha ak soxna Yëmmu Mbacké mi nga xam ne mooy Baye Fallou soxna Assu Mbacké Mbacké Kajoor ak rakkam soxna Daba ak soxna Maam Ami ñooy njaboot gi bàyyi ko ci kër suñu maam soxna Fat Diop mu soxna Assu Mbacké Kajoor ki ma waxoon sànq di soxna Khary Diop feeñoon 1904 moom itam mu bàyyi fi ñaar kenn ki di soxna Mbène Mbacké mu sëñ Modou Farmata Mbacké mu sëñ Afiye Mbacké soxna Mbène moom itam mu bàyyi fi ñaar la fi bàyyi muy sëriñ Baara Bousso Ilimaan ci jumaay sëñ Tuubaa ju mag ji mu bàyyi sëñ Bousso Ilimaan ak rakkam soxna Xaar soxna Khary Diop moom itam mooy waajuru sëriñ Abdul Wadoot boroom kër gi kon daal ñaar ñooñu mooy ñaari njaboot yi soxna Assu Mbacké Kajoor am seenu njaboot mooy ñii ma tudd ñooñu ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyi waaye ni ma ko waxoon tam ginnaaw ci taaw yi la bokkoon koo xam ne 1878 nga feeñ àdduna jóge fi 1914 nga xam ne buñ ko dee xool kon dañuy wax ne lim dund matul ñeent fukki at waaye dund ga li muy niru luy néew ci ab lim noonu la dund ga feesa dell ci ay njariñ bu ñu xoolee mbooleem jaxasoo gi nga xam ne waroon naa am digganteem ak Seexi Sëriñ Tuubaa ak digganteem ak njabootu Seexul Xadim ki ci boppam da nga dul xam ba xam moom kum ci gën a jaxasool bu ne sëñ Basiru ñëpp bu la jàngalee seen diggante nga defee ne moom rek la mas a jaxasool bu ne sëñ Baara nga jàpp ne moom rek la gën a jaxasool waaye buñ ne Cheikh Mahamadul Fadal tam nag nga jàpp ne moom rek la gën a jaxasool moom nag da ko faroon féete sax fi nga xam ne fi la jigéen war a féete càmmiñam ci wàllu këram moom moo ko féetoon sëñ Fallou Mbacké noonu itam la jaxasoo woon ak Seexi Sëriñ Tuubaa yëpp waaye li gën a yéem ba gën a yéeme ku ne xam ne soxna Assu Gaawaan mu Seexul Xadim ci mag ñi la bokkoon waaye wax na man sama rak soxna May ne ko yow sa maam la ma sëñ Tuubaa duppeewaat moo ko waxal boppam nga xam ne soxna Assu Mbacké kon mën nañ jàpp ne turandoom bi nga xam ne moo njëkk ci ay turandoom mooy rakkam soxna Assu Gaawaan Mbacké noonu itam nag ci ngay xoole mbooleem ëstu mu mag ci këri Sëriñ Tuubaa yi yu mag yi jàppal ne moom lañ ko tudde Cheikh Abdoul Ahad ak mujjëm moom itam mbooleem ku feeñati moo xam ci njabootam wala ci taalibe yi ku mu doon rek daf lay tudde soxna Assu Mbacké Kajoor am na sax kenn ci njabootam ne ko waaw sëñ bi ñun dañoo xaw a jaaxle ndax yow ku fa feeñati rek nga ne nañ ko tuddee astu moom mooy kan mu ne waaw kay astu moomu day dafay soxna su baax di koo xam ne doomi sëriñ bi la te ca mag ña la woon ñàkk xam gën ko ñàkk xam nag moo tax
ku feeñ te ma tudde ko ngir ngeen xam ne amoon ngeen seen bàjjan boo xam ne nii la meloon moo waraloon képp ku feeñ ci ak mujjam rek moom Cheikh Abdoul Ahad yal na yàlla yokk leeram soxna Astu Mbàkke Kajoor la lay tudde mu doonoon daal koo xam ne ku yàlla mayoon la lim ko may te mooy li nga xam ne moom la ñu baax ñëpp bëggoon mu may ko yàlla dogal itam mu nekk ci mu bokk ci taayu sëriñ bi yàlla dogal itam mu jege woon ko lool ndax bi sëriñ bi ñëw te ak si gut ci biir réew mi tollu Ndar ñam woowoon ne nañ ko fekk foofu soxna su Mbàkke Kajoor ca la bokkoon kon daal sëñ Fallou Gala Syll ginnaaw bi ñu amee mbégte ci ñëw gi ngeen ñëw fii te mel ne yéen a ngi jógee kër suñu maam soxna Fatja bu ëllëgee ngeen war a delluwaat kër soxna Ummi loolu wax dëgg yàlla gis-gis la boo xam ne ñi yàlla teg màggal gi seen loxo dafa mel ne ñu ngi yàkkali ñu ngi yaatal ñu ngi gën a taaral ndax buñ ko dee xool moom soxna May Mbàkke waaye ñu ne kat am na ay magam yooyu moom ñoom ñoo bokk benn ëtt ñoo bokk benn reeru kon lépp lu ñu def nañ leen ko boole mu mel ne mbooloo tey kenn loolu di gisin bu rafet gisin boo xam ne dafay gën a boole seenu njaboot ñoom niñ ko bëgge woon ñu ciy dox kon duñu am lu dul rafetlu ko te di leen ci ñaanal yàlla mu gën leen cee jàppale te lépp luñ ci def ci lu baax ak luñ ciy wax diggante alxuraan yeeg mboolem yu ci aju yëpp te ñu yéene ko def addi soxna Maymunatu Mbàkke yàlla nañ ci am ngërëmam te niñ ko tàmbalee nii itam at yi weesu di ko tudde ba agsi fii ñaan yàlla ren ju ne gën a taaru at ma weesu waaye nu taaru kaw bi mel yàlla na ko taaru baatin bi gën a rawe ni ko soxna si yëge ren bu déwénee yàlla na ko yëge junneem nu kaw gi feeñe rek ñu ngi ñaan yàlla bu déwén dikkee kaw gi ñëpp ne lii musaam waaye baatin bi itam soxna si yëg fa mu nekk ne lii musaam te ñu ngi cee am rafet njort ndax lu mu doon ñaan gum doon ci ay loxo rek lay mën a sottee te gis nañ ne doxin wii wax dëgg yàlla rafet na te jaare nag ci njaboot yi mu wax mu bàyyi leen fi waaye ñu teg ko ci loxob Serigne Cheikh Abdou Gaynde Fatma te yàlla dogal itam liñ ko dénk ku ko xam da nga xam ne jox nañ ko lu man nit nag su fekkee jox nañ ko lu man te xam ko te attan ca ñëpp daan rafet njort ne dana mel na mu bëgg loolu moo andi innovation yi ci am yëpp yàlla na ko yàlla gën a dëgëral te ci daraje Cheikhul Khadim yàlla ñu teewe ko ay at yu bare bari te waxtu nag ñu ci tase ak ngërëmu Cheikhul Khadim maymunatul mbakiyu maymunatul mbakiyu ubbil nu man la fiini barka may noo